indi ci benn composé buñ mën a jëfandikoo ngir mu faj lenn ci ràgg yi dal yaram. Lu mel ni ku amee tension buy yéeg mën na koy def, ku amee cholestérol nga xam ne deretam dafa bari garis diw, wala koo xam ne yaramam ci boppam moo diwee, maanaam yaramam dafa garese nga xam bokkut ak deret ji, wala koo xam ne biiram dafa rëy ba noppi wàcc, wala koo xam ne dafay faral di jàq lu bari, maanaam day tëf-tëfi fit wi lu bari, wala koo xam ne dafa jël poids te bëgg mu wàññiku, wala koo xam ne biiram dafa am ay microbe, wala koo xam ne kilaay yi dafa am ay xeer te mooy rein yi dafa am ay xeer, wala koo xam ne wextanam dafa am ay xeer, wala koo xam ne dafa am feebaru colon, wala maanaam daal ku bëgg a raxas yaramam dangay baxal lu tolloo kaasu ndox, nga jël kuddu xorom polle, mooy kuddu yu ndaw yi ñu naane siro, bokkut ak kuddu gu mag gi ñu añee, bokkut ak kuddu gi ci topp, geneen gi ci topp dañ koy joxe xale yi siro, kuddu googu ngay jël ci xorom polle nga def ci daal di yëngal. Nga jël lu tolloo kuddu ci ndoxum limon, kuddu gu mag ci ndoxum limon sotti ci, jël kuddu diw olive sotti ci, daal di ko yëngal naan suba teel ak bala ngaa tëdd. Composé la bu baax ci ñi amee tension buy yéeg, wala ñi amee cholestérol nga xam ne deret ji dafa bari diw, wala ñi nga xam ne seen yaram dafa garisé, wala koo xam ne biiram dafa rëy ba noppi wàcc, wala koo xam ne dafa jël poids, wala ku biiram am ay microbe yu baaxul, wala koo xam ne ay reyam dafa am ay xeer, wala wextaan dafa am ay xeer, wala kolaw solol ko, mën na koy def suba bu xëyee suba teel ak balaa tëdd, bu reeree ba war a tëdd mu def ko ci anam googu. Kaasu ndox bu baax, kuddu gu ndaw bu ndaw gee ndaw ci xorom polle bu mokk, kuddu gu mag ci ndoxum limon original nga xam ne raxuñu ko, kuddu gu mag ci diwu olive nga yëngal bu seddee nga naan. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen, di yeesal sama taalibe ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.